ngay dama génn ceebu jën bu bees tëjal ma ko da nga naan cerorora tabax nga defaat cerorora tabax nga def xoolal war na wax kut rek bi tax Galaay nag ci groupe bi la bokk waaye Galaay léegi nag Galaay Sidi bu duggee ba pare am na yeneen artiste bi nekk tamit Ouzin Keita tamit ñëw na ana ñu bëgg Ouzin Keita
léegi baax na Sidi bu baaxee rek. Y'a Cinéma Prod.